moo tax sëriñ li mooy junji mooy jox la xam-xam jox la jikko ju baax jox la jëf ju baax xaqiiqatan loolu mooy sëriñ de waaye du joxe hadiya du bay tool du siyaare. alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah sayidina muhammadin ibn abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu waay mën a ne ci àdduna bi yëpp ñu ngi di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel bu baax di ñëw rek ci vidéo bu gàtt boo xam ne man maa ko sàkk woon bëgg koo def li ko waral nag mooy bis yi nga xam ne ci lañ génnee muy gàmm ak Taïba Saani kenn ku ne xam na ne gàmm la goo xam ne mën naa wax ne gàmm ga alami la ndax fu nekk la waaye di bàyyi ko di fa ñëw te it nu ne lañ koy waajalee ci alal ci yéene ci bëgg-bëgg ci xalaat ci lu ne manoore gu nekk rek mbokki taalibe yi ñu ngi koy jëf bay jéem a jëf sax luñ mënut bés boobu nag moom lañ génn ci samedi jee passé yàlla tamit tegoon na ci loo xam ne li ñuy wax rek jalaal ak jamaal ñoo ànd waxtu wuñ gàmmuwaan ba bët set foofu la ñuy gërëmee mbokki taalibe yi ñi nga xam ne def nañ seen alal muy ñu ràññeeku ñu war a tudd ñu tudd leen kenn ku ne ñu wax li nga def gërëm la ñaanal la yàlla waaye ku ne xam na ne gàmm boobu dañoo gàmmuwaale lenn ci nattu yi comme ni ko alquran waxee wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wal naqsi min al amwaali wal anfusi wa samar kon naqsu googu ci lañu yàlla nattoon suñu mbokk taalibe suñu doom Seyda Yatta Baye daal di wàññeeku waaye ko fële Fuuta jëm si fii ci Medina Baye ñu waroon a dajeeg moom loolu waral ñu biñ tasee gàmm gi rek ñu teel a yeewi nit ñi gërëm ñëpp ci mbambasal waaye baawoon nañ xel ne danañ toog kenn ku ne rek ñu wala ne la li nga def gis nañ ko ndax nit jëf na ba jëf lu manut ndek yéene ndek bëgg-bëgg ndek xolam bu aju ci sëriñ bi moo waral mu jëf loolu te kooku nag jar na nga ne ko li nga jëf gis naa ko ndax tey buñ toogee mën a nettali taarix jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mën a nettali ay mbaaxam nettali ay melokaanam yem daan mayanteeg saxaaba yi ñu mën koo nettali tey ñun fekkeewu ñoon loola waaye nag taarix moo ko bind ñu mën ko nettali kon ñu nit suñu baax yi nga xam ne ñu ngi koy seq di ko deflante dafay baax ñu nit ñu tudd ko wala boog ñu jël lenn tudd ko ci ndax gàmmu gi kenn ku ne rek def na ci alalam waaye nag dafay fekk ne buñ tuddee ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom kenn ku ne mën na caa déggee ne am na yéene tudduñu waaye nag ñi ci dugal seen dërëm ñëpp mënuñ jaar kenn ku ne ci turam waaye ngi ci gën a ràññeeku waaye ñu tudd leen ñu ñëwoon ci wàllu joxe alal ñu ñëwoon ci wàllu waañ wi ñu ñëwoon ci wàllu organisé bi ñoom ñëpp kenn ku ne ñu wala ne la gis nañ sa taxawaay kon ñooñu laa bëgg a tudd seen tur gërëm leen sant leen ñaanal leen yàlla waaye gërëm mboolem ku ci def benn dërëm kañ cay njëkkee mooy Cheikh Lamine Diop nga xam ne yàlla may na ko at mu jot moo daan nekk ci kanam ren yàlla dogal na moo ne ci kanam joxe na ci gàmmu gi joxe na 3,100,000 muy Cheikh Lamine Diop ñu ngi koy ndokkeel di ko gërëm bu baax waaye tudd tër yëpp suma paree kenn ku ne ma ba sel ñaanal leen yàlla Cheikh Abdoulaye Faye moom it joxe na 1,300,000 ki nga xam ne mooy Oustaz Adama Loum moom it joxe na 1 million ki nga xam ne mooy Touré Baye Cheikh moom joxe na 625,000 ki nga xam ne mooy Ibrahima Diaw Rida moom it joxe na 605,000 ci gàmmu gi ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diop Ndugubeen moom joxe na 400,000 ci gàmmu gi ki nga xam ne mooy Baye Diouf Kër Biram moom it joxe na 305,000 ci gàmmu gi
que Arona Badiane moom joxe na 225 000 ci gàmm gi. Moustapha Cissé Wilane moom joxe na 225 000 ci gàmm gi. Mouhamad Faye moom joxe na 215 000 ci gàmm gi. Daouda Koul moom it joxe na 215 000 ci gàmm gi. Mame Baye Wilane France 150 000. Samba Diallo moom it joxe na 150 000 ci gàmm gi. Oustaz Alhaji Gueye moom joxe na 120 000 ci gàmm gi. Aliou Kébé moom joxe na 110 000 ci gàmm gi. Baye Kébé joxe na 85 000 ci gàmm gi. Jaxate Baye Wilane joxe na 68 000 ci gàmm gi. Pape Serre joxe na 75 000 ci gàmm gi. Cerno Ndaw joxe na 64 000 ci gàmm gi. Ibrahima Siane Ñakkorop joxe na 55 000 ci gàmm gi. Oustaz Cheikh Dramé joxe na 50 000 ci gàmm gi. Baba Diaw wala Papa Diaw la Papa Diaw joxe na 50 000 ci gàmm gi. Babacar Samb Ngor joxe na 50 000 ci gàmm gi. Nasrul Fayda Europe ñoom joxe nañ 50 000 ci gàmm gi. Anca Baye Wilane joxe na 770 000 ci gàmm gi. Fatou Ndiaye Malika joxe na 670 000 ci gàmm gi. Ndey Arab Ndaw joxe na 375 000 ci gàmm gi. Khady Baye Wilane joxe na 350 000 ci gàmm gi. Adam Salaan joxe na 300 000 ci gàmm gi. Astu Ndiaye Géejawaay joxe na 54 000 ci gàmm gi. ñooy mooy ñi nga xam ne ñoom laa tudd te ñu jaaree ci waa kër Baye Wilane ci loxo Seydi Rais Modou Ndaw waaye ñi ci joxe seen alal bëri na lool ay téeméeri nit ñoo xam ne kenn ku nekk joxe nga sa alal ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di ñaanal yàlla mi am fay yàlla na yàlla fay leen yëpp seen taxawaay bi du man ko waaye bëgg rek mu leen def loolu waaye waxtu suur ne doomu aadama su bëggee rek mën naa def lu yéem jaami yàlla yi te fekk ne duhut manam moo àgg foofu waaye mbëggeel moo ko def loolu moo tax mbëggeel lu am doole la ci xolub jaamab yàlla bi taalibe su bëggee sëriñam mën na ko defal adduna ak lu ci biiram te maa ngi seede ne taalibe yi ñu bëgg bàyyi lañ waaye ñu bëgg Cheikh Abdou Barhama leen ñu leen di ndokkeel di leen gërëm bu baax a baax am na ci ñoo xam ne dañoo volontaire ñoom it ci bés bi yu mel ni ma su ndaw Moussa Saleh Diaw at mu jot bisu gàmmu gi ndekki yu baree bari moom lay def ren rek yëg naa ne jënd na fukki gàtt ak téeméeri ganaar jënd ay boisson fruits ndox lépp defar ndekki yoo xam ne ndekki yu am solo la jaami yàlla yi jëfandikoo ko moom it ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant bu baax soxna Ami Baye Tamba moom it naka noonu moom nag la jënd rey ko ci bis bi defar ndekki yu am solo moom it ànd ceeg moo su ndaw ñu toppatoo gan ñi ñu ndekki ba suur ñoom ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo neexoon ci waañ wi ay xaaj la waañ wu mag wi ak waañ wu ndaw bi nga xam ne suñu kilifa yi bàyyi ko Medina Baye buñ ñëwee ci waañ woowu lañ leen préparel soxna ma su fay jiite ko ànd ceeg Cheikh Baye gisee seen taxawaay rey na rafet na ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax ci mel ni sëñ Alaaji Wàkka moom it seen waañ wi ànd ceeg Cheikh Abdoulaye Siñaan sëñ Taala Ndaw ñoom ñëpp ñu taxawaay bu am solo ñetti fan yoo xam ne noppalawuñ alxames bi ñu ngi ci nag yi di ray di toggal jaamu yàlla yi ñuy lekk ajuma bi ñu ngi ci nag yi di ray di toggal jaamu yàlla yi ñuy lekk ba ci samedi bi ci lañ yendu ci lañ fanaan noppaluwuñ benn yoon kon ñetti fan yoo xam ne ñoom ñu ngi ci waañ bi ñu leen di gërëm ñu leen di masawu coono di wax ne kontaan nañ lool kontaan nañ seen taxawaay ñu leen ñaanal yàlla yàlla fay leen yàlla na yàlla taxawu leen. Cheikh Abdoulaye Siñaan moom mooy wax léegi xam ne mu ngi woon ci waañ wi
moom it nag wu mag la dàq indil ma ne lii maa ko def ci gàmm gi moom it ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ndokkeel koy ñaan yàlla yal na yàlla faj ay xaajoom lépp lu muy dàq ci jëmmam ci njabootam yal na ko yàlla dàqal barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu jàllee Abdou Assis si fële ca Thiès moom it gàtt yu baree bari toll na ci ñeent fukki gàtt ak ñett moom la jënd ne lii moo ko def ci gàmm gi def ci xaalis bu baree bari jox ma ko moom it ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ndokkeel ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla dolli wërsëgam yal na yàlla saxal wërsëgam wërsëgu baree bari yal na yàlla jox ko ay milliards yu bari mu ànd ak gudd fan ànd ak wér ànd ak kaaraange barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Baay Yaara bi alhamdulilah waa Taïba Sané it ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di masawu coono ñu ngi leen di ndokkeel ñoom it ci bés bi ku ne xam ne ne Taïba gàmmu gi ñetti fan la ñetti fan yëpp ñoo génn seen néeg yi jox jaami yàlla yi ñu dëkkee ko wëlbati ko di leen tiraangal di leen toggal di leen defal lu ne lu ñuy tiraangal doomu aadama rek waa Taïba Sané def nañ ko amuñ ci loolu wëlbati ko daal di jënd aw nag bu mag ñoom it ñoo ko def ci bés bi te terewut seen kër yi ñu ngi koy rey di togg loolu tiraanga ju rëy la ñu ngi leen di gërëm bu baax loolu doyu ci néeg bi nga xam ne fa lay dalal njaboot ak baay gi ñu daal di ko defar goo xam ne tabax yu kawe def ci alal yu bari ci njiital Abdou Cissé sëñ Mayel Thiam imam Hamar Dramé ak mboolem waa dëkk bi ñu taxaw ci taxawaay bu rafet ba defar fa néeg boo xam ne néeg bu mucc ayib la ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di leen ndokkeel bu baax di nuyu di ndokkeel Rais Pape Siñaan jiirul jadid ak mboolem sabab bi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi ñoom it depuis alxames ajuma samedi noppaloo wuñ ñu ngi ci baas bi ñoo jëli baas bi Serekunda ñoo ko indi mboolem bagage yi matelas yi lu yeeg photo yeeg yëpp ñoo ko jëlee Serekunda indi ko ba Taïba baas yi toppatoo ko defar nisaam yi ba mu rafet bi mu jeexee it ñoo tas tant bi delloo ci bagage yëpp ba dara manqué wut ci ñoom it ñu ngi leen di beral ngërmaande di leen sant bu baax di leen masawu coono bu baax a baax suñ ñaari safoor yi Babacar Ndaw nekk foofu ci Serekunda beneen safoor bi tur bi xaw na maa réer waaye ñetti at yi yëpp seen oto yi ñu koy jox ñooñu ay camion yoo xam ne mboolem bagage yu ñu soxla ci lañ koy dugal mu ñëw Taïba Sané bu jeexee ñoo koy delloo ji ñooy solo seen bopp essence def lépp ñoom it ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla fay leen ñu ñëwoon ci liggéey ba yal na yàlla noppal leen wax leen wërsëg bu baree nga xam ne kenn du ko nekk ñoom nag naan tànt bi maa koy luye maa koy indi maay fay ñi koy liggéey yal na yàlla xàggale leen foofu waaye sëfër si nga xam ne ñoom ñooñu dimbale toppatoo ñu bagage yi bañ ñëw delloo jul ñu ko ñoom ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla jox leen ay oto yal na yàlla xaar leen ci kaw tali bi lépp luy accident yal na yàlla musal leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Baay Yaara bi rawdul muhibbin mooy ñi nga xam ne ñooy faron bi nekkee Gàmbi jiital si Abdoulaye Sow ñu ngi leen di gërëm bu baax ñoom it fukki daayira ak ñett ñoo fa nekk mboolem daayira yooyu daayira bu nekk dajale na xaalis bu baree bari ñu dajale ko muy som bu takku ñu def ko ci bés bi ne ñoom moom bés bi te it ñoom ñoo ko moom ndax gàmm yi gàmm ak faraw la cosaan li mooy seen gàmm la woon sëriñ bi toxal ko Taïba Sané waaye terewul ba tey ñoom ñoo moom gàmm gi ñooy dalal gan yi ñoo leen di tiraangal di dal si Abdoulaye Sow ak mboolem muqaddam yi Cheikh Alaaji Babacar Guèye sëñ muqaddam Sarr sëñ Alaaji Guèye yaa ngi dégg ba ci Cheikh Abdoulaye Sakho mboolem muqaddam yooyu Cheikh Daouda Mbuub Seydi Wilane Sané ñoom ñëpp taxawaay bu am solo ànd ak jigéen ñi banaatu yi Seyda Wilane Seyda Ayda Ndiaye Seyda Khady Tangara Seyda Ma su fay demeet ba mu jeex ñoom ñëpp ñu am taxawaay bu am solo gannaaw biñ bàyyee seen sas yi ci daayira yi ba pare ñoom jigéen ñi banaatu yi dañoo walal bi ko xaat jëlaat yeneen sas yoo xam ne ñoo ko teg seen bopp dajale ceeb bu bari soble su bari diwlin gu bari xaalis bu bari ne lii ñoom ñoo ko dolliwaat ci bis bi muy ñoo am taxawaay nit ñu baax nit ñu bëgg a bàyyi ngis waaye ñu ñeme xidma ñu jël Seyda Wilane ñu ngi leen di gërëm di leen ndokkeel bu baax di wax ne gërëm nañ leen sant na leen bu baax di gërëm muqaddam yeeg mboolem dawaayir yi
ñoom it ñu ne di ñaanal yàlla seen mbooloo yal na yàlla samp ko te daaral ko waaye yal na yàlla jox leen wërsëg bu ñu liggéeyalee Baay Ñas barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Baay yaa rabbi Nuurul Xaq Ziguinchor ñoom it lañ sosoowoon ci gàmm gi nag bu mag lañ fi indi nag bu baax ne ñoo ko def ci bés bi wala bi ko dajalewaat xaalis bu bari ci wàllu faro beeg yaayu faro beeg ñoom ñëpp kenn ku ne indi enveloppe ni lii ñoo ko dolli ba ci sabab bi dolli ñu xaalis bu baree bari ñu ngi leen di gërëm bu baax. Nasrul Fayda ca France ba ca Italie fu mu mën a ne ñoom it lim naa leen sànq ci gannaaw ci kër Baay Wilaan joxe nañ fa xaalis bu bari ñëwaat joxe ma nag bu baax ne ñoom ñoo ko joxe ci bés bi ñu ngi leen di gërëm bu baax seen njiit Aji Barham moom it daal di daggaat yére bu rafet ne yére bi man maa la ko jox pour nga sol ko ci gàmm gi moom it ñu ngi koy gërëm bu baax ñu ngi koy ndokkeel ñu ngi koy ñaan yàlla yal na yàlla may ko wér yal na yàlla sàmm ko yal na yàlla xaar ko yal na yàlla jox ko ay càkkutéefam ci zaahir rek ci baatin waaye ñu ngi ñaanal mboolem Nasrul Fayda moom it yal na yàlla fayanteeg ñoom yal na yàlla jox leen tiraanga yal na yàlla xaar leen ci réew mañ ne ak fu ñu mën a ne yal na yàlla jox leen wërsëgu yaatoo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Baay Aji Baay Wilaan moom dafa sos benn groupe boo xam ne da ko tuddee waañu Tayba Saani waañ woowu daaw jënd na fukki mbana yu mag ne moo ko def ci bés bi ànd ceeg mbooloo mi ànd ak moom ren it ñu jënd ay bool yu bari ay palaat yu bari ay cunuwaar lépp luy ay pollu lépp lu ñu soxla ci bés ba rek ñu daal di ko jënd daal di ko indi ci bés bi moom it ñu ngi koy gërëm bu baax ku ci am taxawaay la waaye ku ci sonn la daf ci wër di topp mbokki taalibe yi am ci itti ju mag kenn ku ne mën ne la waa ngi Tayba Saani laay laaj dugal ci sa alal xeebu dërëm xeebu ñaar dërëm at mi ba at mi delsi mu dajale ko muy xaalis bu bëree bëri mu def ko ci liggéey bi moom it ñu ngi koy gërëm di ko ndokkeel ñu ngi koy ñaar yàlla yal na yàlla fay ko yal na ko yàlla taxaw yal na yàlla jox ko wërsëg boo xam ne ëllëg du laaj kenn dafay génne ci poosam def bañ xam ne def na yal na yàlla may ko loolu yaa rabbi barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi Medina Baye Kaffrine ñi nga xam ne ñoom laa tuddee woon gàmm gi ñu def délégation bu mag man maa leen waxoon ne leen bés bi maa leen ko tuddee te tuddee ma leen ko pour ngeen indi fi alal nooy wax toujours ne man képp ko may tuddee bés du wut ne ma bëgg nga def ci benn dërëm waaye dafa am looy def ma gërëm la du ma xam nu ma la war a tiraangalee ma jël bés yooyu nga xam ne bési yàlla yi la ma jox la ko muy sa tiraanga ñoom nag taxawaay bi ñu am mooy daayira bi nga xam ne sëriñ bi ko sosoon 1977 ba léegi mosu ñoo yokkat mosu ñoo arrière waxtu wu nekk ñuy gën a feeñal cawarte ak manoore seen mbëggal di gën a yokk ci Baay Ñas ci loolu laa xool ne leen bés bi yéen laa ko jox yéen laa ko dara jaar yéen ko moom ñoom it ñu def délégation bu mag a mag ñëw Tayba Saani mooy boo xoolee vidéo yi ñu soloon yëre yu weex yi toogee ki sama ndeyjoor ñoom ñooy waa Medina Baye Kaffrine jigéen ñi nga xam ne ñoo seq daayira boobu gisal suñu yaay Xawa Njaay mul xeer yi ak suñu bàjjen yaay Yaama Wilaan ñoom ñëpp ñëw ànd ak délégation bu mag ñëw ci gàmmu gi taaral bés bi ñu ngi leen di ndokkeel di leen gërëm bu baax di leen wax ne kontaan nañ bég nañ yal na yàlla bégal leen barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa Fat Njaay Salaan moom ak groupe bi ànd ak ñoom ku mel ni yaa Fat Top ak ñi demee ni ñoom dajale woon nañ 300,000 francs ñoom it def ko ci bés bi muy xaalis bu baree bari ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax ñu ngi leen di sant ñu ngi gërëm seen taxawaay di wax ne kontaan nañ lool ci ñoom seen taxawaay bi rëy na rafet na yal na yàlla fayanteeg ñoom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daal ci gàttal kaddu yi laa bëggoon a wax muy kaddu santaate ak ngërmaande yàlla moo wax ne ñaan leen ma may leen waaye sant leen ma dolli waaw ñaan leen ma may leen sant leen ma dolli ñoom kon ñaan nañ yàlla may nañu ñuy sant yàlla pour yàlla dolli sant yàlla nag dañ koy wax dañ koy jëf dañ koy melokaanoo tey nag ci wax lañ toll li ñu war a wax mooy ñu ngi sant yàlla bi nga xamee ne bés bi ñaan nañ ko mu may ñu ko yàlla taaral bés yu barkeel ko ba lépp luñ ko doon ñaan yàlla nangu ko ñu sant yàlla waaye yàlla bu lay may foo mu am ci loxo yu mu ko jaareel loxo yooyu nag mooy ñeematul bind fii ci këyit bi doon leen tudd di leen gërëm su gàmmu gi baaxee ñoo ko baaxal bu taaroo ñoo ko taaral lu mu mën a mel ñoom la ñu
ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di leen wax ne kontaan nañ bég nañ bu baax a baax a baax a baax fi mbégte am ñun foofu lañ commencé bég nañ ci mbokki taalibe yi ñëpp génn nañ keroog bés bi boo jaaree ci yoon bi may baxee ko Taïba Saani jëm si Koosi li ma dajee ci ay oto kenn xamul nu mu toll moo xam ne mboolem mbokki taalibe yi ñëpp ñëw nañ boo diggee Taïba Saani oto yi rek ngay gis oto yu baree bëri koo dajeeg police yeeg yëpp ñu ne la Taïba loolu buy mën a am mbokki taalibe yi nga xam ne fu Cheikh Abdou Barham oto yi ñu ëy si ñoom ñoo waral loolu ñëpp ñëw nañ gàmm gi dëkk bi dafa fees dell ak nit fees dell ak ay oto te loolu yëpp Cheikh Abdou Barham moo oote ngeen ëy si lu muy tekkale mooy mbëggeel ci sëriñ bi topp ndigalam bàyyi tereem bu oote ngeen ëy si lépp lu mu bëgg ngeen def ko Cheikh Abdou Barham la yàlla may mbooloo moo xam ne mbooloo mu jafe la ci mbooloo yi mbooloo moo xam ne dañoo bëgg sëriñ bi ci xol ak ci ruuxu bëgg ko ba mu gënal leen lépp luñ mën a am lu dul sëriñ bi rek sëriñ bi lañ ko gënal loolu yàlla ko fayee Cheikh Abdou Barham ngir fi mu taxawoon moom it ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bëggutoon kenn ku dul bàyyi xoolutoon kenn ku dul bàyyi Niass utut lenn lu dul bàyyi Niass léppam guddeem ak bëccëgam lekkam ak naanam njabootam yaa ngi dégg alalam lépp ci bàyyi la ko dugal moo tax it faaw bàyyi fayee ko taalibe yoo xam ne ñoom it dañu topp ci ginnaawam ay bëgg-bëggam mooy seen bëgg-bëgg ay tereem mooy seen tere ay diglam mooy seen digle lépp lu mu bëgg rek ñu taxaw ci kon taalibe yooyu maa ngi leen di gërëm fu waaye mën a bàyyee ko ñu bàyyee ko Sénégal ñu bàyyee ko biir Gambie ñu bàyyee ko Europe fu ñu mën a bàyyee ko kenn ku ne rek ñu lay gërëm bu baax ñuy gërëm nag suñu sëriñ si nga xam ne ñoom ñoo fi ñëwoon ku mel ni Cheikh Baye Hadi nga xam ne moo doon taxawee gàmmu gi taxawaay bu am solo ñu ngi koy gërëm di ko masawu coono yi bisab keroog boobu ay programme la def bàyyi ko fi ñëw Taïba Saani yëgu sax ne moom sonn na taxawu guddi gi fan ñu xise yu neex waxtaanal ñu gërëm ñu ñaanal ñu yàlla ñu ngi koy ndokkeel bu baax suñu sëriñ Cheikh Maam Alaaji moom it daal di ñëw moom it taaral bés bi saafante mbokki taalibe yi wax cofeelam ci Cheikh Abdou Barham ak mbëggeelam wax cofeelam ci ñun ànd ak loolu ñun sax baaxul ci ñun ndax sëriñ su bëggee taalibe loolu baaxul ci taalibe bi moo war a bëgg sëriñam kon ñun bëgg ko moo ñuy jëriñ waaye moom suñu bëggee ñun loolu jëriñu ñun képp koy njaboot ak bàyyi képp sant nga si rek ñun yaay suñu sëriñ ñun say jaam lañ kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax Cheikh Misri yi moom it ñëw na ci bés bi moom it taaral ko ci jamonoy Cheikh Abdou Barham ba léegi ak mu jot moo fay teew mu ñëwee wax ci sëriñ bi kàddu yu rafet seetal ko seet yu rafet gërëm taalibe yi ñaanal leen yàlla moom it ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ndokkeel ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla dolli ko tawfiix di wax ne daal suñu sëriñ soos maa ngi leen di wax ne leen mbokki taalibe yi yëpp kontaan nañ seen xol sedd na yal na yàlla seral seen xol yéen it ci barke Baay Yaara bi ñu ngi ndokkeel waa Fass Thiamène ñoom it ñu am taxawaay lañ ci bés bi bu ñu ji jamonoy Cheikh Barham bi gàmmu gi dooree at mu jot su ñëwaan bàyyi ko woon mit na bàyyi Kaffrine dem Serekunda waxtaan ak faraw bi ñaanal leen yàlla daal di dëpp jëm Taïba Saani Fass Thiamène lay jaar ñu togg ay cere defal ay dugub ay ceeb saako ay ceeb lu ne ñu dajale ko dajale xaalis jox Cheikh Abdou Barham doone ba nga xam ne mboolem cere yi ñu togg ci gàmmu gi Fass Thiamène lay bàyyi ko ñoo koy togg ñoo koy def lépp daal di ko indi Taïba Saani ñoom it ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ay nit ñu baax fa ne nit ñu bëgg a bàyyi ngeen si waaye nit ñu bëgg lu baax nit ñu am tiranga yal na yàlla tirangal leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ci gàttal lii moo doon kàddu yi ma bëggoon a wax ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm mboolem média yu fa nekkoon Medina Baye TV Baye Wilane TV ñoom ñëpp ñoom it ñu am taxawaay lañ ci bés bi teel nañoo ñëw lépp lu fay programme ñu jël ko wan mbokki taalibe yi wan adduna bi fan mooy Taïba Saani ak lan mooy Taïba Saani wan leen gàmm gi wan leen xaalab dëkk ba mbokki taalibe yi ñoom ñëpp kon Baye Wilane TV Medina Baye TV ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen ñaanal yàlla yal na yàlla barkeel seen liggéey bi yal na yàlla barkeel télé bi mu dem ba nekk télé ya gën a mag ci àdduna bi ñëpp di ko seetaan te ngeen jiite ko te moom ko ci barke Baye Niass barke Seexu Tijaani barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee fàttewuma dara daal lii mooy kàddu yi bëggoon a wax maa ngi gërëm njaboot ak Cheikh Abdou Barham gi suñu yaay yi suñuy rakk yi ñoom ñëpp a publicité wu kenn desu ci kër gi ñëpp ne damay dem Taïba Saani kenn ku ne def ci alalam def ci xalaatam wëlbatiku sumee ko dugg ci waañ yi di togg di yekk jaami yàlla yi di lekk ñoom it ñu ngi leen di gërëm di leen masawu coono di leen ñaan yàlla yal na yàlla fay leen soxna Xadi Kunja mi ma lim léegi di moo fi joxe 350 000 yi moom it sumee ko dugg ci waañ wi di togg yoo xam ne macha allah
ñu ngi koy ndokkeel di ko gërëm di ko masawu coono. nit ku baax la ku bëgg Cheikh Abdou Barhama la waaye ku ñu bëgg la ku ñuy xidmaal la lépp luy alalam du fekkee suñu soxla mukk. waaw koor gii rek ñu dugg rek lu baree bare ci ay bagages ci koor la jënd ñëw ngeen ñu ko fii buñ ne nga ni imaam jot na lépp luy saalab Cheikh Abdou Barhama bi néeg Cheikh Abdou Barhama samay néegi soxna samay néegi bopp lépp lay xoddu lal ci ay moquette lal ci def ci ay njegenaay def ci ay matla ay ñu koy waxeeti darab yu cher yoo xam ne macha allah ay ventilo lépp lu mu xalaat daa war na dugg ci néeg dana ko jënd def ko ci suñu néeg yooyu moom ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ñaan yàlla yal na yàlla ubbi wërsëgam yal na yàlla jox ko milliards yu bëree bëri waaye yal na ko yàlla kattanal yal na ko yàlla dooleel yal na yàlla may ko wér gu sax te maase gudd fan lool ci barke Baay yaa rabbi barke Cheikh Tidiane barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim jërë ngeen jëf. mu tax sëriñ li mooy junji mooy jox la xam-xam jox la jikko ju baax jox la jëf ju baax xaqiiqatan loolu mooy sëriñ de waaye du joxe hadiya du bay tool du siyaare